ci taxaway bu rafet bi nga xamne taxaway dembu la te deug deug dembu niruna lol ak tay fi nga danelé wax ji muy cheikh abdou barhama mom lañuy jox kaddu gi serigne bi mu ne jotay bi nam doon démé lay démé dafa bëggu nga waxtaan ndax amna ñu bari wax deug yalla jotay bi moy seen gamu amna ño xamne ay mag lañ mënu ño fanan jotay bi bu jexé dañuy éwéku té loolu yow ya ko gëna xam motax bëgg na nga waxtaan ak talibé ndax deug deug talibé bu ñëwé ci dëkkup serignam dafa bëgg nam bëgg yok lum yobbu waye deug deug ñëw fi yokul ci dara ci xam xam yokul ci xéewu té yokul ci dara loolu dafa am lu muy nurut motax mu ngi lay sas dal né la nga waxtaan ak talibé yag nga ko def waye at bu jot mu ne la waxtaanal lolo tax dafa bëgg bu déwéné mu waxaat la waxtaanal déwén jéeg mu waxaat la waxtaanal fi ba téméré at mu lay waxtaanal la nga defoon daaw mu jig la bu réné def ko ndax nga defaat ko déwén motax mu ne la waxtaanal cheikh abdou barhama nak fi kenn du ko fi présenter fudut fi duñ ko fi présenter jëm bu ko xamul nak sa ruuhu réréwu ko jëm ju xamul abdou barhama sa ruuhu bi mom réréwu ko ndax ma xama mom taxawé deug deug mom dal liñ waxon ci baye sañ nañ ko wax ci mom cheikh abdou barhama la yu'rafu fi dunya wala fi al-akhirati imam cheikh diyan neena la baye waxon muqaddam bu mag ba ci nigeria serigne ci daño soxla ñu melni yow waye yewit sédel na la baye ñes dafa soxla ci melni ku melni yow waxin la waye baye ñes mom jéxalu dara ñepp ko soxla waye hadara bi soxla na ku melni yow l'islam soxla na ku melni yow waye nak serigne bo ne ci ginaawam duñ ko yeb ci xamul ci luñ ko yeb waye du ci xam xam ndax bu doon xam xam bu ñuy jang ci keuyit do top serigne bu doon luñu jang ci keuyit do top serigne kon li nga topé bay lolu la ñu mel ni man xamut wara geestu ji fi nak serigne bi mu yag na la wax ne colère bu amé jëm yow yaay jëm ji néna mu ngi répété wat lolu tay mbolém la nga doon def ci kanamu serigne hadi la ko raw yang koy doubler diko def gamu laylatul qadr gamu wa tabaski ziyara dugub ziyara lul nek organise say talibi ñew di lay ziyara indi xaliss bu bari nga o ko inviter ko mu ñew liñ dajale yeb nga yëkëti jox ko loolu leen man sama maqama agul fofu loolu nak du hal maqama la bu doon hal la boko defé ren do ko def dewel waye yow defé woko hal maqama nga koy defé ñu ngi lay ciitéro di la ñaanal yalla nga yag fi lool hadra bi soxla na la alamul islam al ajma mom mo yittéo sa jëm ji mo yittéo sa yëngatu mo yittéo sa dal in uridu ila al islam mastata'tu ñu jox ko kaddu gi mu waxtaan ak talibé yi ñu deglu te xamné lamagn bi di wax waxewut lamagn bu ne ci bir gemmiñ waye lamagn bu baye ko malawul ala ci pey yalla bu moy wax bo déggé mu dugg ci sa ruuxu bi sa yaram man nafa jaar arame sa xol kon seydi yow mawlaya al microphone bayna aydikum dañu bëgg nga wax ndax déwel nga wax ñu dégg ziaré ci bayam ñu koy ziaré ci mamam waye ñu koy ziaré ci xam xamam waye ñu koy ziaré ci jikko yoy yop benn bu ci bér woon jar nañu jot ziaré di ko ci serigne hadi lim ñu ji te saxna te meññi na te yaana bu fi wacce doom jar na ñu top doom ja de ko magal de ko formal de ko jëri pour fay teranga lim ñu defal ci mamam moy baye ñass waxe nopi sa tu yonent ba nga ni ba yonent bi genn aduna ak legi ay juneex la ñu ngi leen de magal ndek seen mam baye ñass mom ñu mu ngi ni ci yeen ngeen da ko xol mu daleen xol te lool mo ñu ko may kon bu seutam toge fi ibnu la buñ dajale yoy war nañ ko siyaré xam xam mokal na alquran ni ko ñepp mokalé tari ko ni ko ñepp tere dem qahira fi nga xamné ahlabu abna'i shaykhi jangé nañ fofa
mu enu fa diplôme ñew té nak jaayul ñu ko suñu jaayoon juddu mbaamu jaay ñu diplôme dañ xat lool ndax ni ko nonit xalu safara la wo xamné moy taxal sañ bi bu sëgeut ci béré hit da nga muñ sëgeut ci parce que boko fayé do xañ su fekkone jaay nañu juddu wala mu jaay ñu diplôme ko nonit non lañuy mel rek dañuy xat waye fokk ñu né ak mom ndek li ñu bay waye Cheikh Baye Ali jaayul ñu lolu le jikkoy soufianke su fekke yalla tax mu ne ci yow da fay melni garab bu meñni day leex jëm souf meññe be ko war motax mu leex jëm souf ku ne jot ko suñu dagge meññe li bam jeex mu ciagaral ca kaw dootul kum neex laal ko Cheikh Baye Ali fofu la ne meññetu wilaya meññetu bayam meññetu xam xam moko war motax mu dañu jox dañu fekk ci xam ngeen ne geej ciñ mag ña bo soxla ndoxam geej da nga dox fi ba Dakar wala fenen te so demé ngay def dank tay nak geej mo beut suuf ci fekk ci ñu ci suñu wanag yi ci suñu neeg yi ci suñu wañi ñu rek ko jëriñu lolu tay juñu maqamaay waliyu yalla yi kon ñu koy siaré ci jikko ñu rafet jojo nga xamné kep ko am xew ci ñun mo junaydi dafa talewen dafa aji makka nitti dem taggu ko bi nitti ney ci ko bo moy taw rek junaydi dem ney ji ko muné ko det señ bi man ba bañon lay sonnal muné ko lola se ngene la li sa haqq la dama la ko wara jox fofu lu Cheikh Baye Ali nek ci ñu ñu ko yegale ngeen te mu ñew ñu ko yegale ci mu ñew te itam nak dafa am ci bayam jikko ju rafet moy indivabilité hiya asan paysage yi bay na ko bay no ardo ka no wali nam yi jikko jodi yalla daf ko may Cheikh Baye Ali bu gisse ci yow dara ci jikko ju rafet señ Ali mbolem li ñu daan timal ci ndukku man nim ko fompé moy jox bour yi ney ji leen xormal leen jox leen cieur ba bour yi mujj rus ni señ Ali fofu la nekkon Cheikh Baye Ali fofu la nek deug ay complet señu adil duul kelifa ko xamne bo solé yéré mu ne ko may diit mbakk ne ko non duñu xottil ay complet yag nañé xottil complet yo xamne buñ ko solé buñu nexé sax tir bi ci ko ka haba ka ndek foray lo señu adil yag nañ ko lolu Cheikh Baye Ali daf koy def kon señ bi ñi lay siaré may xir mbokk talibé yi ñu gën koy fonk te xamne lepp lo def ci Baye Cheikh Ali señu adi yek nako bayna yek nako machine sonatel bi ma nga falé cioparal fofalé nga nek fi ci midina numéro bi dalé ci 6 m ci d ak bi dalé ci d m ci 3 a bañ jeex ñuy jënd lool et crédit ben minute machine ba nga cioparal falé xam na né numéro bi dalé ci 6 m ci d mo jënd crédit ñent témèr numéro bi dalé ci d m ci 4 mo jënd crédit juroomi témèr di xote bi ma nga cioporal fa le kay oté xam na né ki numéro bi dalé ci juge mom ci crédit lay oté bala dalé ci dé ci ligne lay oté bala dalé ci 3 ci police lay oté té mom ma nga fa le bu toba mëna liggéey machine bu né fa le lo def ak doomam mu yëk ko tontante jëflante yow yalla man na lu passé lool kon nak nañuy magal Cheikh Baye Ali wa salaamu alaykum wa rahmatullah gannaaw kaddu yu teddi yu barke yoyu limay wax dal moy kalamun awliya'i lastu afhamuhu li anni ana wa hum rama anni lastu waliyan nak serin bi muné mubadara bi ngeen defante microphone bi dars bu reey la ci talibey neena xolam sedd na ci firndel na itam li ngeen di wax lool moy li ngeen di doxal mune na Cheikh Abdou Barhama wax Cheikh Abdou Barhama mune gannaaw Cheikh Oustaz Damka mi nga xamne deug deug bu teewon micro bi fi di gamu ci Serigne Hadi arasa kursi yu dana yëngu lolu rek doyna guddi tay gi ñu koy ñaanal wër lool
di ñaan yalla beuril seen kem lool mu ne ko yow mi doon laaj hadiya ji waxal mu ne ko gannaaw serigne bi dafa wax ne waxon nga daaw ren mu waxaat la waxal dafa bëgg bu dewe ne mu waxaat la waxal kon nak waxal insha allah di nga wax dewen kaddu yu jotal yi yalla lañ ko deg yalla lañ ko top deug deug serigne bi lottu nañ ci wax ci yeen seen taxaway ana di sakku rek ngeen ñaanal ñu gannaaw dundugu guddu insha allah li dara bañ ci dagal té waji waxon nako néwon na bala ñuy xam serigne hadi moy kan mu def fukki at ci bir suuf yaakar na né waxam ji féré ko wudd ñu ko commencé xam ñu ko commencé xam yalla ñu féké lepp édifice bu ñu bëgg tabaxal serigne hadi biñ ko jëlé ak légui biñ ñu ko joxé ñun suñu sakutef moy képp ko bëggu wala ko jokku ci serigne hadi dañ doon jaay ay cadre membre pour un prix de 5000 francs CFA képp ko bëgg adhérer ci association keur serigne hadi ak fo muñti nek bien que dakar lañu prôné pour nek fa pour l'instant wa dak wa kaolak daf nañ sen bossia tout juste 2 mois ñun dakar commencé nañ ko ci 4 mois biñu bëggé tabaxal mbir mi dañ ko xol wo ay architecte ñu laté tabax bi ñaata la ñu biñ ko évaluer ça tourné environ vers le 10 à 20 millions ñun ci 4 mois biñu jé dañu né dañuy jaay carte de membre pour képp ko bëgg bok ci association bi pour dimbalé Serigne Hadi dimbalé Cheikh Baye Hadi dimbalé Cheikh Baye Hadi nak niko Abdou Barhama waxé rek moy ku woor na ni ku dimbalé Serigne Hadi Cheikh Baye dimbalé ngay Serigne Hadi ñu koy remercier encore une fois Abdou Barhama ci nakono président de l'association bi te musu ci jog ci ay xalaatam ci alalam ci leppam jëlon nañ décision ni dañ ko sét ci fañu new bir Kaffrine waxtan sek mom wax projet biñu taxaw jox ko mu lire ko ñaanal na suñu dem ci ak fepp mu xadamu Serigne Hadi nak biñu taxawale édifice bi dañu né 20 millions la won ñun à Dakar carte de membre ñu ko doon jaay 5000 francs man pap sax mbeugé dama né ku bëggu nak vraiment jëruñu ci kër gi man carte de membre man ko doon dafa am biñu à part carte de membre 5000 francs yi dama waxon dama am ay cotisation mensuelle ñu ko honoré won ci 2500 5000 francs ak 10000 francs chaque verre bu dé ku ci bëggu dembalenté ak ñun ñu ngi lay xaar nga ñoo liggé ci liggé bobu ci 4 mois ñu ngi leen xamal ni ñu ngi ci 5 400 000 francs CFA ci 4 mois ci lo xamné membre Dakar kessé la wax amna ñu nekk Dakar ño xamné sax je profite de l'occasion xëné yëguñu ko ñu ngi leen wo ci association keur Serigne Hadi bi ngeen jappalenté ak ñun ci liggé bi li ñu bëgg tabax nak ñu defena amna ñaari site yu ñu opéré gum pour def ko fofu defena après sama collaborateur Mamadou Ba dina ñoo jox ci contribution ci biir contribution ci taxaway bi ñu ngi leen dal sédal ni dañu def présentation ci président ci Dakar pour ñu outou Cheikh Baye Hadi ci liggéey bi ko Serigne Hadi denkon association bi Serigne Hadi moko taxawoon Abdou Barhama xamna ci dara président d'honneur la woon yag na ci def ay jogom Serigne bi neena jotna ci waxtaan ak mom ci conférence ci defena yagul ci wér rek li ñu waxon dal ci gattal ñu ngi leen di ñaan ñun wa Dakar te buñ né Dakar nak wala buñu bëggé dimbali Serigne Hadi wala Cheikh Baye Hadi li wa Dakar def ñu ngi xaar ngeen def ko fep su leen ngeen bëgg tam adhérer ci wa Dakar ñu ngi leen xaar on vous tend la main ñu ngi leen di ñaan dal encore une fois ñu liggé ñu Abdou Baram wax na légui ni képp ku liggé Cheikh Baye Hadi woor na ni Serigne Hadi nga liggé lolu mom amuñu ci sax duñ fi sax wax ay kéman ñu gis ci soupe bu ñu liggé ak mom bien que Serigne Hadi mo ñu yar ci kër gi fi vers les années 80 amna ñu bu ñu giñé ñu jox ñu carte am ñoo xam dinañ xam lool mais ci fan yu néw yu ñu jokk Cheikh Baye Hadi ci ay wèr gis nañ ay yoxate suñu mbir yo xam ni ñu def na mom mo bëggu ñu jëruñ ci association motax mu jox ñu ko ñun daal ñu ngi leen di ñaan encore une fois man Pape Samba Gueye président association bi ci Dakar wa Kaolack defé na ñom tam ñu ngi ci sen ñu ngi ci mbir mi ñu ngi laaj lepp fu talibé Cheikh Baye Hadi nek ci ak fu mu mën nek ci aduna bi ñu ngi leen xaar ci liggéey bi defé na ñu ngi jégué ci 20 millions yi ñu bëggoon on est à 5 400 ñu ngi xaar dal képp ku bëgg jaante ak ñoon ci association bi ñu ngi lay xaar on vous tend la main Cheikh Baye encore une fois ñun ñu ngi lay remercier ci li ñu jox da nga bëggu ñu jëruñu tijuñ ñu buntu rek ba paré jox ñu dañu musul wax sax ci mbolo kaddu ay caméra team ñu ci wax xamna wax ji deug na lool wala bu wax ji matulé ngeen xamné ci Pape Samba Gueye la su matay ngeen xamné Cheikh Baye Hadi la ñu ngi leen xaar encore une fois ñu ngi leen ñaanal yalla lepp lu fi way di sakku ci yalla na yalla jox sa ngeermane ci barki Cheikh Ibrahim radiyallahu assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ñepp nañ bokk ni alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah dañ koy wax bur bu set
ak buñ tassé dañ ko wax ndax alhamdoulillah moy sant yalla mu war bepp jul jo xamné tay yaangi dund ci aduna bi nga yewu war nga wax alhamdoulillah rabbil alamin sakatuma ñu nek ci geewi ci addu bi nga xamné tay suñu geew la ñu ñëpp ñu gis yokkute go xamné tay lañ ci sant yalla bu baax ma ngi nuyu suñu khalif cheikh amadou yad ñass mu nga xamné tay li bu tollo fi tay yalla ak mom la yalla ak ñaaram la ñu ko ñaanal yalla ko yalla guddal fanam yalla waral ay ciirem ba nam ko daan fekke mu ko ne diko fekke jam ak salam jël nañ ko sank ci téléphone won ko ne la fi nekkon ba legi mu fi te yokuna mu contant ci ñaanal ci yalla donc ñu ci sant yalla bu baax donc tay mu ngi fi ci jotay bi Seigne Ali mu fi ngeen xam ko ngeen ñak xam Seigne Ali mu ngi tok fi ak ñun ñu ngi ñaan yeenu yalla may katal nak agali guddigi nam ko bugge ndax ñu am gërmandé am gërmandé ak bay Seigne Ali tay lepp lo xamne tay bugu nako na ko da xam fi ci aduna bi ndax daf ko liggéeyal bayam di cheikh Aladji Ibrahima Dias ñun ñepp ñu jokk ci mom mu liggéey ko liggéey bu rafet koko dem baye ko fi mu nekk fi ak ay magam liggéey liggéey bu rafet ba yalla jilé ko fi yalla mi nga xamné tay dara tew ko tek fi domam ji di cheikh Bawra baye Adimi tek fi tay cheikh sa papa dama togo mom munima ñu wax bam yag mu xol ma seug xamna ne day dem munema xamna xol ba sorina ma li balon ñaan yalla yalla baye ma jëkalam ndax suma njobar bu ndaw man ko Seigne Ali lañ bokk ni alhamdullahi rabbil alamin njobar du ndaw yalla mi nga xamne mo ñu sak insha allah yalla ñu taxaw ñun ñep te lolu tay yalla woné nako ndax cheikh bay mi tay bayam daf ko ne bul yakanti lepp dina ñew te boko selo tay yefi da fay daw a 200 à l'heure actuellement nañ ko yakare won dafa gëna gaaw donc cheikh ñu lay ñaanal ñu yalla yagal sa taxaway yalla gullal sa fan yalla defal jamm salam ñu ngi ñaanal talib yeb di commencer ji cheikh abdou baram nga xamne tay mom la ñepp jël tek lepp ci bok mom ñun ñepp bo waxé rek ñun mënon sax baña wax man mënon na baña wax ndax la nga wax doyna ma doyna talibi man nga ko atal nga ko ñëmé nga ko té vraiment yaangi dool ko lu go xamné and ak oustad dabka ñu ngi lay gërëm dé sante di gërëm bay ndongo ñang ndax mo fi taxawal tay nekkatu fi yena ko fi taxawal ousmane tibou ak gogi janxa yena yalla yaga sen taxaway mam baram ñess mi nga xamné mo nijaay serigne cheikh tiyane ñess mon yaay Seigne Ali nekkon lawi Seigne Ali yalla mako fi tek yalla fi yalla bayila ci suñu wet lu yag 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 mam baram ene yalla yagal sa travail ah legui nak ñu ngi gëreum responsable yi fi nek yeb di gëreum kalifa yi fi nek yeb duma lim parce que lim ngeen len ba paré ndax suma ko limé dañu gëna guddou way di sant yalla bax di gëreum Cheikh Amadou Yall Ali Cissé mo xamné moy imam bi momi tamit bayiwul dara ci liko fi imam Assane Cissé baye momi yene yalla yag taxawalam ñu yobo ci baye yene yalla yagal sen taxaway ñun fi lañu am amuñ feneen waaw ñun fi moy suñu lepp fi moy suñu aljana fi moy suñu lepp motax bu bes bi xewé ñepp ñoy baye seen ité ñew fi ñu ngi gëlem mam Assou Cissé ak jigeen ñi ndax tay dañ ñe kelifa lu am solo la mam Assou Cissé mi tay and ak sonu dise ak jigeen ñi fi nek yeb ñom tay ñom may fit cheikh bay jappale ko ba cheikh bay mu na ak fa ñu ko ñaan yene yalla yagal sen taxaway ak say rak ay say mak yene yalla jappale defal jamm salam ah deg nak limay bëgg wax moy
nenga daayira bi nenga surtout yok def do gis tay man ma bëgg ci moy tay association bi nga xamne Cheikh Adi moko sampon djel ko keet gi man mako yoro won man lako joxon man ma dem ba ministère d'intérieur dox ko ba keet gi soti munema denc ko ma denc ko ba bes bam gaño kras bañ koy mirage association bokku ci luñu mirage ndax lu alam waye moko suxat bam taw ma djel keet gi ni Cheikh Alaji Serigne Cheikh Serigne Alaji Ali amna lu fi bayiwon lam fi bayiwon nak te doxalu ko won mom mo xam lan mo tax doxalu lol waye keur gaangi ni moy association bi manako li bu ko domi Serigne Ali dawale inshallah la moy jur bu ëllëgé mo régler soxla askol bi du dem séti kan pour mu régler suñu soxla ma jël kay ko joxo Serigne Cheikh nga ñew Serigne Cheikh tek ko sa loxo ma pousse la ne la li lepp lo xamne loy def bako nga topoto association bi bako topoto elek da nek ONG association bobu bo wako topoto di nga am école di nga am lycée di nga am université di nga am institut islamique di nga am lepp lo xamne day jël askan bi motax tay buma toge fi nen taw diko wax fi ma won talibé yi ne lepp lo xamne won ko lewal Serigne Ali na ngeen ko jël ngeen tek ko ci association bi ndax njeriñ gi pour njobot ki pour askan bi moy association bi donc ma nga ñaan yeen ñi nga xamne yeen lañ ko jox yeen lañ ci yalla jappalé man wax na leen né man ma ngi tok je suis à votre disposition sen bay falla lu ngeen ci soxla fasta ñu and ak yeen ñu bokk and ko liggéey ma ngi ñaan wa Gambie ñi nga xamne ñoo lañ fi wa Mauritanie yeen yalla defale jamm salam ñun nak man ci suma lu bop dama nan ki nga xamne moy dundu tajidine nga xamne baye ñess moko feñu boole ko ak Serigne Ali mu ñew fi jitu ba fi ci kër gi ba ni muy gënal aduna tajidine at bu jot bu ngi fi ci kër gi tajidine moma lu nekk def nako ci Cheikh Bay mi koku tay une semaine avant mu gënal aduna makka la ma o ne ma Babacar ma ngi Ribaka ma ngi wara ñew samedi dama bëgg altiné nga fekk ma aéroport Bresdiagne manam ziaré ji Cheikh Bay mëna bay mu ñew aljuma mu ñew samedi tok altiné trata alarba febar trata ba top mu gën aduna Cheikh Bay wax mako mu dëkk avion and ak Serigne Adi Serigne ki Serigne Cheikh Bay ñu dem ba Mauritanie tok fa ñenti fan bok ci jalle ba koko tay neeku fi way mu ngi fi ndax jëm ji nga xamné moy domam di dini tajine ba muy rata gañu won nako yoon and nako fi depuis 2005 al bu jot mu and ko fi sank la wax ak mom won ko yoon mi won dom ji yoon yi won jabar ji yoon yi wa xarit yoon yi ñu ci bari dugul ci tere tidiane ndek wajjo ju di tajine domam ñono fi di dini ñu ñal ko yalla ko yalla may jamm ak salam yalla ko may yalla may itte go xamné dara mo ligéyal Serigne Adi ligéyal Cheikh Bay yi nga xamne mo upp li ko fi bayam ligéyal ma nga gëreum ñepp di sant ñepp ñu ñaan neur bi yeen ci yalla def neur bu am jamm neur bu am barké gamu gi ñu def ko ci jamm agal ko ci jamm ma nga gëreum ñepp di sant ñepp wa salam jërëjëf monsieur le maire ci kaddu yi nga xamne ci xol la joggé waye duguna ci xol ndab lu ne rek lañ depp ci mom loolu lañ fay fek ndab li nak bëgg yalla lañ fi deppoon bëgg yoonte bi lañ fi depp bëgg cheikhou tidiane lañ fi dekk waye bëgg maulana cheikh ibrahim lañ fi depp motax cheikh baye adi nga fess del ci bëgg baye waye fess del itamin ci fessé sa place bi nga xamne mom lañ la tek yalla bu la ciat jitu yalla bu la ciat jitu ñu ngi denk mbolé muqaddami serigne hadi mbolé muqaddami fayda cheikh ibrahim mbolé julit ñu ngi lay denk nga ñaanalal ñu ko yalla yalla yagal ko fi lool الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله وخير خلق الله وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن مولانا شيخ أحمد بن محمد
التجاني الفاسي وعن خليفتهما على الإطلاق مولانا ومربنا وقدوتنا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم يس رضي الله عنهم وعنا بهم آمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباكي جلدي مباكي طالبي غور أك جيجين مك أك نو نيملاني تتغل بنين يون في سين كير di lañ wax né jotaay bi taru na ba paré luko taral moy né barab bi daf leen min barab bi daf leena tammu barab bi na ngeen ko min mu min leen ngeen yag fay ñew barab bi xam leen yeen tamit ngeen xam ko ngeen yag teew ak jëm Moulana Cheikh Mohamed Hadi dikay maggal ci buntu kërëm maggal lan moy mawludun nur mawludul huda mawludul amn mawludus salama mawludur rahmaniyatul muhda muy mawlud rasulillah sallallahu alayhi wasallam ngeen yag tew ci képpar gi ngir lan ngir fatlu ko juddou yenenbi sallallahu alaihi wasallam nga xamne moy juddou leer juddou yermane ñeel alam bi yeb ñu ngi sant yalla bu baax sin kaddu luñu ñeel ben luñ ci ñeeka wax moy ñaanal khalifa bi cheikh ahmed tiane ibrahim niass yalla del suwat ko ci rew mi ci jamm amna yaakar ak yaqin ne jotaay bi lepp lu ñaan yalla dina ko nangu ngir kolere nak yalla mo wax ne kep ku ko matal mu matal sa kolere yalla mo wax ne wa afu bil ahdi innal ahda kana masula na ngeen matal kolere na xamne kolere lu yalla fonku la lu yalla bëgg la mu waxar fenen na wa afu bil ahdi ufi bi ahdikum matal len sama kolere man yalla matal sen kolere yeen alhamdulillah wa ndukuman matal ngeen sen kolere wa gambia matal ngeen sen kolere wa dakar matal ngeen sen kolere wa adna bi yeb ñambaato demet ken dessut kep ku daan tew ci barab bi ken du ko waxtane ñep xam ne heure bi ak naka la ba ken ku nek yaak yaakamti jotaay bi bari na bu tasse rek kenn ku nek japp na gambo na ba pare tay fekk na gambo na ba pare ñu bari bu jotaay bi pare rek seen gambo jeexna non lañuy def ba ñibi luko waral moy ne jëm ji nga xamne mom ngeen mi non bayyi boole won leen ak mom mu doy leen sekk lepp lu mu leen waxtaanal ci sire ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam doy na leen ndax buntu la ci buntu yoonte yi buntu la ci buntu Moulana Cheikh Islam Hadji Ibrahim Yes muy buntu Cheikh Mamadou Dadi damay faral di wax ne buntu yi bari ne lol keur go dug buntu la ci buntu Moulana Cheikh Islam dalé ko ci buntu Cheikh Ahmed Tiane Ibrahim Yes Cheikh Ahmed Dam Cheikh Alhadji Abdoullah Cheikh Mohamed Nazir Cheikh Mohamed Mahi Cheikh Mohamed Amin damet kep ko jaar di nga ag fo jëm waye ken du sikki sakko ne buntu Cheikh Mamadou Dadi buntu la bu yaato yaatu ci buntu bayyi ba kep ku fa jaar rek da nga jot sa ciakutef ngir liggey bo xamne liggey lako bayyi waye ngir nek dom bim nek domu bayyi waye yemu ci lola ngir nek talibe bu nek talibe bayyi waye ne mu ci lola liggeyel bayyi ba bayyi geureum ko ndax bayyi mo wax ne la ilaha illa allah bis sidq wal mahabbah sidq gogo ak deug gogo ku nek xamne ne cheikh mohammed hadi amono ko ba taxna yeen tamit ngeen namp lolu ci mom sa su nek ngeen ñew di fedeli colère gogu ci mom musuleena tay musuleena sonu musuleena yoxot sa su nek sen tiofel ak sen mbegel ak sen deug day gëna fess day gëna feñ lool mo tax tamit mo sama xaatir ne tay lepp lu ngeen ñaanal khalifa bi yalla nako nagu sagla ci diina ji sagla ci l'islam bi tar la ci pey bi soxla nañ ko fi lool ndax baye
dafa amone ci mom yaakar yaakar gogou sa su nek rek ñukoy gis ñun nak dañu saggan lool saggan bi moy lan ah bu ñu gon ñaanal ko te bay mo ñu doon wax ne serigne bu gëna ñak science moy serigne bo xamne ay talibé ñu ko ñaanal ban yeen talibé yi dama am yaqeen ne sen sel ak sen beugël bu ngeen ñaanalé khalifa bi yalla nako dess wax ci jamu may ko wër bam sembu sembu yu nga xamne tambalé guko te matal ko gannaaw lolu di ndokel mbolam muqaddam yi fi denk di ndokel mbolam autorité yi fi nek waye du ndokel ki nga xamne mo def taranga ji te yakarna neexna taw neexna njabot gi keur gi yeb moy Abdou Diagne mi nga xamne moy jital Transville indi fi garab yo xamne valeur yi millions yi millions mu ñew di fajj gratuit kenn du fay deureum ticket sa do ko jënd ticket 500 na ngay ñew ñu fajj la may la garab nga delsu wat deug deug taranga joju reyna lool mu ko jaarale ci buntu Cheikh Mamadou Hadi lool reey lool yag na content ci jotaay bi waye luma daan content ben tay content nako fuk lu ko waral nak moy buntu bi ya fat djouf ko la lay demb domam aïchatou sar yena pey bi li ñu indi ko ci keur cheikh mamadou hadi ñu war ko def ñetti fan lamine diallo mo lo wutu fi demb tertu ko tetto ak tertu bu rafet accueil ko accueil bu rafet bu bok agne mom jotaay bi taru lool bañ ñu leen gëreum ñu leen sante ci taxaway bobu di leen ñaanal yalla yalna yalla fay leen bañ jotaay bi fekke na amna len lu mi tetele moy tetele duggu ak mbegel ak jaayante bu woor bo xamne du dag mukk ba kere ak bu ñi dajje ak bay mune munañu ha antum wa rabbukum yene ngi ni seen borom ngi ni yene ngi ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ngi ni ndax wax na yowmal qiyamati la asmahu li ahadin an yakuna bayni wa bayn rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa shahmat yani wa la asmahu li ayi sahabin an yakuna aqrab ila ashabi min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam munuma kere ak bespench mayuma ben talibé wala ben khutbu wala ben waliyu mo gën ma djégué yentou sallallahu alayhi wasallam lumay chamati yani waya tamit mayuma ben talibé mu gëna djégué samay talibé yentou sallallahu alayhi wasallam deug deug ki mo am koléré num ñi amé won koléré ci aduna amna yaqeen ne non lay amé koléré korok bis pej lepp lu waxanté won ta jaayanté won ak mom ak xalam ak maqamam dina ko def ndax arabé dañu wax né man dhanna billahi khayran ma khayyaba allah dhannahu kep ku njott ci yalla njott rafet yalla du dund sa njott lolou mukk wal dañu sant yalla bu baax ci jotaay bi di fedeli wat kolere bu baax sama digenté ak talibé yi sama digenté ak mbokk yi sama digenté ak muqaddam yi sama digenté ak kilifa yi ak mbolé sen jeñ ziaru bu baax fumay tejé nak ndax jotaay bi yagna ma ngi massaw kep ku nek ci yeen choona ak togaay bu yag bi rawat na mag ñi nga xamne ci takusan ba legi ñu ngi fi wax neen fi sank ne Cheikh Abdou Barham mu ngi ci jotaay bi depuis 5 heures ak ñum and ak di nuyu imam Ousmane Cissé sama nijaay projet yi nga xamne ne deugmal neen ko ci wala bëgg neen ko ci dina ko réagir buma yalla maye fan dinen seti Aji Ba di jabari jeen far basal dinen seti muqaddam yep pour ñu taxaw ci mbiri waye tamit dinen set talibé yi nga xamné kenn ku nekk bëgg nga barkelu ci carte yi muy ñew nga bokku ci adréw am sa carte membre ba liñ bëgg sembu rek ñu sembu neexna lool sa su nekk ñuy dajé fi di fatlu wanté li señ Adi bëggoon di fait di droit coléré waye nak dina gëna neex ñuy gël jëmmal lo xamné ëlëk suñu njabot ño ci jàngé buñ fexé ba tax tabax daara moderne té yakarna buñ ko waxé dembu Abdou Diagne dafa wax né inshallah dina ci taxaw taxaway bu reuy ku melni sama xarit Aliou Sall dina ko sété ku melni Omar Youm dina ko sété ñu bari ci autorité yi
jeune femme basar n'est pas cette agnienne tibir quoi la timide n'est cette n'inga hamne n'est timide sinon voilà accent aïe carrelé girlan bolo moidole bougne elle tibir monek onge bouneke onge n'est cette a nimble tibir réu arabi fofu len jangé fofu len yoro xamné fa di ñaan cheikh abdou barham nañu ñaanal ci li yalla dafa ñu ci tawfiq ak taysir ba liñ bëgg sembu ñu sembu ko fi ci kawlak sembu ko ci dakar ak fepp fo xamné né mën nañ fa ag rek ba gambi sax bëgg nañ ko fa sembu ak mourtani pour yefi gëna jëm kanam yefi gëna bax gëna leer ñu ngi sant yalla bu baax di ndokkel jotaay bi di ñaan yalla jotaay bi yalla ko yalla nangoo yalla bu nek ci mu jëf jotaay niñ fi téwé ni ren téw ko fi daw ak daw djéeg yalla nga ko téw ay dewini dewini dewen dun tej mukk lu dun gëlem neen bolem presque bolem média bi medina baye tv ñu koy nuyu du pédaram di lañu gërem di gërem ndukuman radio ndukuman waxon na duma lin waye dafa melni ma ngi commencé lim de waye du nuyu di gërem Omar Wagne di sama xarit Salum TV ku dess fayda tidiane ya ah ñoo ñu tamit kenn du dem ñu dess ñu ngi lay di gëreem ñu lay di sant buñu naré lim wallahi duñ fi jéxal ndax ñepp suñ xol yi gis na leen Cheikh Mamadou Adi mi nga xamne mo taxone ngeen di tew di fëddel ko loro gis na leen ñu ngi ñaan yalla yalla na yalla fayante ak yeen Fatiha benn yoon jang ñet salat Fatiha ñaan yalla jotaay bi yalla nangul ñuko bepp aaje bu fi way indi bu lul tass mbokk yalla nako yalla nangul bepp aaje bu fi yalla indi nit indi yalla nako yalla fajal ci barke nabi sallallahu alaihi wasallam ñun ñepp luñ fi téwé ni ran yalla nako fi téwé ay déwel kenn baña manké kenn baña manké lepp lu fu way yéena tamit yalla nako yalla nangul ci barke nabi sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولقى والخاتم لما سبقنا سلاق بالحق والهاد الى صراط المستقيم وعلى اله قدر مبار العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مدينه باي dine yu mat moy suñu pey moy ele motu seni way bay marka ci sir moko way